ñetti yoon ba ci ñeenti yoon li may njëkk a jàllale ni naa ko jàllale ñaari yoon ba ci ñetti yoon may wax monsieur le président de la république ak kii di son premier ministre di frère am bi nga xam ne moo ko joxoñ mu falu moo ko def ab sëriñ jox ko ay taalibe muy Ousmane Sonko am na préparation buy xew ci réew mi ñi koy préparé di Youssou Ndour Bougane Gueye Dany Wally Seck Aïda Diallo mu Cheikh Béthio Thioune ñett ñi ñooy préparé ñu ngi rassembler ay jeunesse ay mouvement enquête la nag bu ma gis dugg ci mouvement yi dama leen koy teel a wax ngeen préparé te ñii ma leen tegal loxo def leen seen renseigné wu leen xool leen booy yi seen bougement yi ñett ñi ma leen wax nii xool leen seen bougement yi ñeent ñi ah kii di Youssou Ndour Bougane Gueye Dany Wally Seck Aïda Diallo ñeent ñi ma limaat ko Youssou Ndour Bougane Gueye Dany Wally Seck Aïda Diallo ñeent ñi ñu ngi def ay mouvement ñu ngi préparé nag dajale mbirum ñoo xam ne dañuy dox di sàcc càcc gu metti pare di saccagé am na ay arme yu ñu dugal entre Touba Tivaouane renseigné wu leen préparé nañ nag fan yi lu ngeen ci dégg rek ñeent ñi ñooy tet bi lii dama koy wax di ko waxaat ci live bi ba keroog may tëj datali may wax Ousmane Sonko renseigné wul yéen patriotes yi yéen a dëkk Tivaouane yéen a fa ëpp Touba yéen a fa ëpp Touba moom Ousmane ak Diomaye ko moom Ousmane Touba moom sëñ Touba dénk na ko Ousmane ak Diomaye Touba Tivaouane waxi noppi kon may wax ne patriotes yi li ci nguur gi moo ñu ci ñoom bañ yoree réew mi dañ doon war di ñu duulal lu ñu waaj a def ñu duulal ñu yéen a fi nekk infiltrer leen gars yi loolu ma ciy woo patriote yëpp nag fu ngeen gis mouvement wu ñeent ñii ma leen wax rax leen ci ngeen infiltrer leen bu ñu nee dañuy fayee ngeen dem ñu fay leen ngeen xam la fa nekk ngeen yóbbul ko seen gouvernement bi parce que dégg ngeen li ma wax du ma waxantu nag du ma waxantu ñoom ñoo fi nekkoon doon minorité mën ñoo infiltrer ba jàpp ci ñun 1000 et quelques personnes rey ci ñun 100 et quelques personnes génnee ci ñun ci réew mi tey nag ñun ñoo fi nekk ñoo leen ëpp fuuf fexe leen mouvement bu ngeen gis yéen patriotes yi dem leen ngeen rax ci mouvement yi ngeen dugg ci seen biir fexe ba bokk bu ñu nee dañuy fayee dem leen ngeen fayeeku fexe leen ba jiite ca kanam te fekk ay infiltré ngeen bu ñu mën a xam kan mooy kan lu ngeen xam ñëw duul siñu ko te duul ko gouvernement bi te xam naa ne ñi ma ci am ñu ngi def lu mucc ayib ay jàmbaar lañ ci lii man maa leen ko wax mu leer ma waxaat ko ngeen dégg ma waxaat ko ma répété waat wala bu leerul ma leeralaat ko man dama am tic-tac bu may xeexe bu leerul ma leeralaat ko dama ne Youssou Ndour Bougane Gueye Dany mi génn tey ci tabaski bi di am lu muy wax Wally Seck Aïda Diallo ñeent ñi laa leen wax ñu ngi créer ay mouvement jeune yoo xam ne ci seeni idée mooy fexe ba saboter état bi nuñ ko mën a defee baax na dugal nañ seeni bagage ak lépp comme dañuy yor nguur goo xam ne nee nañ dañuy dox ci équité mooy yemale yéen a ngi yemale ay bandi ak ñu jub mais loolu nag yéen la rek mais daal may wax patriotes yi fexe leen ñeent ñi mouvement bu ngeen gis muy mouvement Aïda Diallo mouvement Youssou Ndour mouvement Wally Seck mouvement Bougane Gueye Dany ñoom dañu amoon benn stratégie infiltré ñu ba tere ñoo wax fexe leen ñun ñoo leen gën a sakkan dem leen ngeen infiltré mouvement yi ngeen bokk fexe ba yor ndomb tànk yi bokk fa ñuy naseka nas nocc ku ci mënta bokk fexeel nga am si far bu dee jigéen nga bu mu ñam nag bu mu ñam na yem ci raay rek na yem ci raay te boo foonee bul wan tufli foon galaxndiku yaa ngi dégg foon galaxndiku
bu dee jigéen nga bu dee góor nga fexeel ba am ci gel bul capp wala bool capp solol mbaxane. On fait le constat. Ta gueule. Ton fils, il m'a cassé la voiture, ton fils. C'est normal. On fait le constat direct. Voilà léegi yéen a ngi may dégg bu baax donc je veux dire que góor ñi am ngeen ci part de responsabilité jigéen ñi am ngeen ci part de responsabilité ku mënta bokk ci groupe yi fexeel nga am ci faru chef yi faru chef yi boo leen amee bu mu capp na yem ci raay te boo fóonee galax ndiku rien que pour mën a aar sa gouvernement jar na ko sacrifice la dafa am ñu ci dee kon yéen ñi fi nekk kenn ku nekk da nga am waar wooy bay bu dee góor nga fexeel ba jigéen ñi buñ jiitee doxaanal booy dugg kaaf solal mbaxane bul takk parce que ku bon nga amal affaire bul takk boo foonee galandikul man góor moom autorisé nañ la lépp waaye sauf contact direct bu mu am viande bu mu am nga doon ak mbaxane lii nag mooy liggéey bi infiltrer leen xam li ñuy doxal lan la ñu ñëw fen si ñun mission boobu lañu am focus ci lan fenal duulkat yi ay duulkat lañ ñuy yàq ñun ñuy fen pour taxawal dëgg est-ce que dégg ngeen ma loolu mooy xeex bi ñu ngi préparer nag ay mouvement yoo xam ne dañuy saboter gouvernement bi est-ce que li ma wax leer na wala leerut bu leeree ngeen wax ma bu leeroon ngeen dama leerut ma répété waat ko ñu continuer parce que moo ma tax a taal tey dama cee topp avant tabaski ba tey maa ngi topp mouvement yi jot naa ci am ay affaires yu leer arme dugg na Touba dugg na Tivaouane infiltrer leen gars yi ngeen xam fu ñu jëm ak lu ñuy def yéen a ngi dégg bëggoon naa ko wax bu yàgg waaye mënaguma ko wax léegi mënu leen a xeex ba noppi nag pare kenn ku nekk di làqatu wala kenn ku nekk defe ne pare na toog ci tagge naan non nañuy publier li gars yi di def bañ a nanga yemuñu ci wax nag bu gaan a ngi wax bu ngeen yaakaara ne ci wax la yem yéen a ngi ndax seen bopp Youssou Ndour waxut waaye bankul ay loxoom ne leen waaye bankul ay loxoom Aïda Diallo nge pat waaye bankul ay loxoom ñoom ñëpp ñu ngi préparé système bi dafa taxaw de te caaxaanuñ nag sama góor gi waxoon na leen ko dégg ngeen xeex baa ngi doog a tàmbali pour mu clair acca ñu départ ma am nag ay jukki yu ndaw yu ma def ñu doog a nag tàmbali ñu doog a départ bu fekkee ne lii ngeen di bañ di ngeen ko fay de Lamine déggoo ma de. puudar mooy lan. dugal leen ci am magasin suñ puudar ci magasin bi ñi fayul impôt. wala ñi nga xam ne dañ leen a lebal gerte gi ñu bañ koo fay. loolu kuy béykat xam nga ko. impôt daana tax ñu puudar mag ñi yendal leen ci naaj wi. Lamine déggoo ma de. puudar mooy lan. dugal leen ci am magasin suñ puudar ci magasin bi ñi fayul impôt wala ñi nga xam ne dañ leen a lebal gerte gi ñu bañ koo fay loolu kuy béykat xam nga ko wala ñu toogloo mag ñi ci naaj wi avant indépendance loolu am na même début indépendance am na magasin seko bi ñuy def gerte gi dañ ciy suy puudar bi dugal ci nit ñi buñ leen génnee kenn ku ne loo yoroon da nga ko jaay dem fay impôt baa nga fay gerte gi ñu la lebal mais buñ ne alali buur la bu la buur lebalee nga lekk léegi bu déwee nee buur fu mu jëlee lum la lebal nañ waxante dëgg macha allah. patron de presse bu dëkk ci kër ak 1 milliard 2 milliards 3 milliards di war oto buy jar 150 millions da ngaa war a fay impôt am nga xaalis da ngaa war a fay impôt fay say employé di leen verser seen retraite yaa ngi dégg di joxe 13e mois di fay joxe fonds commun di joxe avance su Tabaski ak avance su Kori di joxe avance su Màggal ak avance su Gàmmu ak tam xarit état d'autre ak fête yi sunu mbokki chrétiens yi lépp dañ ko war a def ndax ku dëkk ci kër guy jar 1 milliard di war oto buy jar 3 fois le million boo amee les buur impôt da nga koo war a fay. Lamine. wax naa ko waxati ko impôt dafa sacré wax naa leen ni nun ay kaw la nu man maa ngi dëkk ci. commune Dendey Guy gi nekk ci département Mbacké arrondissement Kayel région de Diourbel ñun avant indépendance la ñu juddu mais man fàttaliku naa te sama baay mi ngi dund Alaaji Daam may wax ne feebar bu nekk li koy faj ci ñoom lañ koy jëlee mbirum fay impôt
pa bi moo fi taxawoon ne gouvernement dafa war a rey di tëj communicateur traditionnel lii lañ koy doyee mooy lépp lu askan wi di jooy communicateur traditionnel moo war a ñëw yore baatu askan wi lu gouvernement war a indi acte bu mu teg ci mu baax ci askan wi yéen a war a taxaw yuuxu ko ci kaw jàppale leen ci gouvernement bu ñëw bëgg a lor askan wi yéen da ngeen war a génn ne lii baaxut lii moo doon nag lii moo doonoon seen rôle ci réew mi yaa ngi doog a taxaw nag ci sa rôle yeggali sa may ñaan yàlla na ko yàlla dolli gudd fan ak wér gis nga Lamine bu chef de buñ masaa ne chef de arrondissement bi war wër chef de village yëpp bu ñu ko yëgee da ngay gis ku am fukki xar da ngay dénkaane juróom-benn xar yi ku am fanweeri bëy da nga koy dàq ñu dem ca déeg ba fori nga yeew juróomi bëy ci gétt bi wala juróom-benni bëy ndax booba pour wax la sacré gi impôt sacré ba dañ ko war a fay bu chef de village bi ñëwee ànd ak ki koy bindal Lamine ñaata soxna nga am nga ni ñaari soxna ñu bind Lamine ak ñaari soxna am 3 personnes ñaata doom nga ni léeg-léeg sax nga gis ko wàññi ay doomam nga ni man de am naa ñetti doom ñu ni juróom benni bopp taxaw ci gétt gi ñaata xar ñun juróomi xar ñu ni fukki bopp ak benn ñaata bëy ñu ni ñetti bëy ñu ni fukki bopp ak ñeent ñaata nag ñu ne yenti naga fi des de ñu ni fukki bopp ak juróom nga génne ko ca booba jamono loolu lañ waxuñu sax ni ñaata nit dañuy wax ñaata boppa ne ci kër gi ci la xar mi bokk ci la nit ki bokk ci la bëy wi bokk ci la raw yi bokk nga yëkkati ko fay mais la muy jariñ ak njariñ la mu am booba jamono dispensaire amut poste de santé amut xamuñu ko li muy jëkk a jariñ mooy booba chef de village yi dañ leen di jox nuwaa kinin ni kii fukki bopp ak juróom la am dina am ñaar fukki doomi nuwaa kinin booba da ngay jël ñaari doomi nuwaa kinin soyal ko ci liitaram ndox saa boo xëyee kër gi kenn ku ne naan benn kaas wi ba nawet bi jeex boobu siburu daaw def dégâts yi muy def boobu naan nuwaa kinin dafa xew ñu toog tuuti ñu ni chef bi day maye na ceeb maye na sunguf meew maye na suukar maye na café ñu indi ko ca kër chef de village ba ca pénc ma ñu génne carré bi Lamine fay na carréem Mamadou Samb fay na carréem Malick fay na carréem diw fay na carréem diw fay na carréem diw am na fukki bopp ak juróom ñu di nga am fukki kiloy ceeb ak juróom di nga am fukki kiloy meew di nga am juróomi kiloy suukar di nga am nangami sëb bu ñu defee loolu ba pare ba ñu fayeen jeex ñi xam ni fayu ñu woon kenn ku ne fëgg sa suufu tubéy dem ñibbi sa kër. kon fay impôt day développé réew. fay impôt mooy développé réew bu ñu àggee pare gu ma de. mu des nag joxe jiwu bu jiwu yi ñëwee engrais bi ñëw. dégg ngeen ci fay impôt mooy développé réew man bu ma doon Ousmane fi laay jaare télé bu fayul impôt tëj rap télé bu fayul impôt rek tëj rap coow li jeex amul négocier un gouvernement doit être fort ñuy saluer Biram nu mu tudd El Malick ci acte bi mu def ci tabaski bi waaye man dafa des toujours rek un gouvernement doit être fort gis nga réew mi il faut que mu am ay sanctions réew mi sectes yi ñoo bari ak système yi ñoo bari gis nga système bi am ci état bi même système moo am ci transport bi même système moo amoon ci mbay mi même système moo am ci tarixa yi même système moo am ci lamb ji même système moo am fépp dafa am benn oligarchie boo xam ne moo fi nekk di chantage askan wi buñ nee transport chauffeur si jóg def seen mënin ba pare di jaay ne ñoo gën a rëy gat c'est très bien El Malick nga dem wax ak ñoom ba pare mais nag dafa waroon a am ay sanction dafa war a xew ngeen fexe ba temps wu gendarmerie bi fi daan am ak police bii nekk ci kaw tali bi di raket
léegi day nekk beneen gendarmerie boo xam ne bu xew amee da ngeen leen di teg ci tali yi ñuy laaj clients yi ñaata la leen chauffeur yi fayeeku oto bu ngeen ci jàpp mu fayeeku lu bari ngeen teg ko taxe loolu mooy radar ñun fii radar lañ am excès de vitesse ray photo foo koy laye fen dawal yore téléphone arrête PV 90 euros mais tant que affaire bi mu ngi am ay ñëw waxtaan ak ñoom après dem déquincer say moyen jàppale askan wi bàyyi leen ñoom ci li ñuy def banditisme du fi jóge banditisme dafay am sanction day am sanction dafa war a am El Malick li nga def baax na trop waaye dafa jot sénégalais yi ñu yar leen xam nga Macky Sall dictat réewande la doon def dictat tooñ deful dictature la dictat tooñ la doon def mais Sénégal du dëkk boo xam ne da nga koy yor ci équité ay yemale déedéet da nga koy yor ci dictature vraie dictature xam nga mooy lan bañ a tooñ te ku tooñ nga sanctionné ko yar nit ñi teg leen par force da ngay tegu ci lii loolu c'est très normal ma ñëw ci deuxième point bi mooy yéen la lobby maraboutique yéen lobby maraboutique waa kër tarixa yi dégg naa seen kuréel yi ngeen def pour préparer ne mën ngeen a bàyyi nervi bu rey ay nit ci réew mi ne seen maam yi ngeen fi nekkal seen maam yi ña leen sonaloon tubaab yi lañ ngeen bàyyi leen ci biir réew mi bàyyi fi tubaab yi nga xam ne ñoo toroxal seen maam yi tey ngeen ne fi bari lool sa kam taalibe yi bari ngeen ne mën ngeen bàyyi tubaab bi di roñ seen alal roñ seen or roñ seen ressource di leen toroxal yor fi ay entreprise yor seeni taalibe di leen toroxal ñooñu mën ngeen leen a bàyyi ci réew mi mais kenn moo leen di déranger bu nervi reyee ci réew mi déranger wu leen bandi nekk fi ay sëriñ nekk fi di rey ay nit déranger wu leen mais ñi leen déranger mooy ñi nga xam ne ñooy yeewi xale yi ba ngeen ne def ngeen seen kuréel kii di jiji ak ay moromam bu ñu wàccee ci réew mi dañu leen di arrêté gis nga dama leen di wax loo leen xamut yéen lobby tarixa yi nag li ngeen di dawal yëpp man maa ngi ci biir ne rëj di leen déglu li ngeen di teg yëpp maa ngi koy teg gis nga bés bu ngeen waxee ba état bi fi nekk ñun ñu xeex sacrifice suñu life ñu ñëw ci réew mi ñu ne dafa am ci biir askan wi ñoo xam ne état bi daf leen di bàyyi ak gars yi ñu lekk leen mel ni ñu yor ay mepp xam nga mepp mooy booy jàppi jën ndawal li nga xam ne moom ngay def ci once bi pour joxe ko ñu lekk état bi toog ne lañ xam nga su boobaa lan la ñuy créer ñun ñu fajal suñu bopp pour mu leer man su may wàcc ci réew mi yéen a ngi fàttali ko dama leen di teel a wax pour ngeen teel a préparer nag parce que ni ngeen di préparer noonu laa leen di préparer da ngeen yor ay gendarme yor ay policiers ñoo xam ne da ngeen leen di sant ñu defal leen d'accord man du ma yàpp bu ñuy lekk noonu mu dagan ngeen suul fàtte parce que dafa am tawxiit boo xam ne faw mu nekk ci yéen xam nga mooy lan bu ngeen ne yéen ay jullit ngeen ne benn doomu jullit daa bokk ci yéen waaye nekk na ci dëkk boo xam ne du ñu ay jullit doom jooju mën na rëcce foofu waaye bu duggee ci ñun jullit ñu lekk ko toroxal ko ñun ñoo yor république des toroxalaate ñun ñoo yor ci yàlla loo xam ne toroxal lay def ak xal ko ñun ñooy xalak nit ñi ñun ñooy lakk nit ñi ñun ñooy toroxal nit ñi ci lan ci koo xam ne yàlla daf la ne fonk ko ñun bu boobaa dañuy fayul suñu bopp foofu ngeen war a xam ne diine nekkul ci yéen seen maam yi ngeen nekkal ñi sonal seen maam yi ñu ngi guux réew mi di toroxal seeni taalibe ñooñu mënu leen cee wax waaye seen doomu réew bu wax pour yeewi yenn taalibe yi ngeen ne kooku il faut ngeen yóbbu ko ëxlu toroxtaange il faut ngeen fexe toroxal ko mais moom ci boppam dëkk bu mu nekk du ñu ay jullit tànkam mi ngi fa mën na mucc ci yéen bu ñëwee ci yéen nag ngeen rey ko toroxal ko ba pare yéen ngeen ne yéen ay vrai jullit boobu ngeen war a xool li ngeen gëm lan la gis nga nag bu état bi nangoo seetaan yéen a ngi fàttale ko Ousmane Sonko ne woon na temps Macky dafa amoon ay tireur de lutte yu mu jëloon France indi leen ci réew mi bu ñu état bi seetaanee ak yéen laay wax de parce que man du ma nekk l'agneau du sacrifice du ma ko nangu te du ma taxaw xaar ba ñu ray ma naan samay mbokk dem leen ngeen song état bi déedéet man damay defante damay rayante ak yéen ni ngeen ko bëggee yàlla moo ko waxaa ki nar a ñëw jël sa bakken jëlal bakkenam dinaa fexe ba man damay ñëw ci réew mi mun leen ma ko tere de lu leer laa leen te bu ma paree rek ngeen xam ne damay ñëw barki alxuraan te bu may ñëw fii lépp fi am moyen la laaj rek moyen la laaj doomu baadoola laa yàlla dimbali na ma góorgóorlu ba am as tuut loo xam ne xool naa li yées ci man li nga xam ne moom laa gënoon a néew doole fexe ba matal ko mooy dinaa ñëw ci réew mi dinaa ànd ak ñoo xam ne da nga leen di fay ñu di la garder du ngeen leen gis te duñu ànd ak man dinañ toog de loin yor seen jumelle
képp koo xam ne nar nga maa toroxal dinañ la noq bal ci silencieux nga daanu loolu nag état doo ko réglé lu leer laa leen wax nag man moom fu ma duggee ci réew mi di dox man kese maay dox mais jàpp leen ne am na ñu sori taxaw di contrôler bu dee état du Sénégal dafa nangoo seetaan mënta contrôler réew mi bu fekkee ne ñun dañoo fal nguur mu war a ñëw aar askan wi ñëw ba pare falu di def état continuité bakkan yi continuer di daanu sans pour autant mu am état sans pour autant ñu atte nit ñi aar nit ñi su boobaa ñun duñu toog di seetaan ñu duñu rey ci rey yu sedd yooyu pour mu leer de lu leer laa leen di wax nag parce que li ngeen di rey ñoo man xam naa ko tabaski bi dem ngeen ba laaj ndax accident bu leen yàkkamti man bu ma waree accès aéroport ngeen di xamee ndax accident parce que mun leen a bàyyi sàcc nekk ci réew mi jéemu leen a dox pour ñu jàpp ñooñu ngeen ne ay diin ci diine ngeen di dox ngeen jàpp ba fekk ay nervi ay policiers yu tiim ay nit dóor leen ay bal munu leen a lijjanti loolu man sàccu ma rayu ma lu dul yuuxu leen ci caay-caay gi ngeen nekk ngeen ne man maay cible bi ak samay morom moom xaw ma mais man wax naa ak ñoom man li may pare fay naa xaalis bu mat su may dugg si dinañ ma jiitu su ma accès bala ñuy dem danaa ñibbi lu leer laa leen di wax nag te fu ma nekk fu ne dañuy nekk de loin sol seen jumelle yor seen tir à silencieux danañ daaneel lu leer laa leen wax nag su dee rek da ngeen jóg pour man songu ma ci ku sàccut rayut toroxalul tëjut wax rek loolu moom bu ngeen ko paree rek man awma ci recul ci yéen nag bu jàmm di am kenn ku nekk na respecté morom ba tënk leen ñi yeewi mën a yeewi ngeen nangu débat teg ko ci kaw table bi pour mu leer bu loolu amut ngeen dem ci ëxlu rayante gëmu leen ne rayante jeex na ci réew mi ngeen bëgg a continuer rayante ak toroxalaate te ngeen ne ay julit ngeen ci diine ngeen gëm bu demee noonu juliti seen bopp dañuy jël arme taxaw jàkkaarloog yéen parce que ray la rek seen maam yi dañ fi nekkoon lii ngeen fi nekke nekkewuñ ko du dëgg ay tubaab tënk leen tubaab yooyu leen tënk seeni maam ñoo liggéey ba ñoom fexe ba jël ay bato dugg Afrique yépp rey ñu leen neex ñibbi si waat seeni sët ne fi doo tudd seen maam yooyu ba seeni sët jóg pour rey si la yéen seen maam yi ñu toroxal leen yéen ngeen ñëw di noos ci seen kaw maam yi ay sët comme yéen di wax ne li ngeen nekkee du yoon ngeen ne ñooñu li ñu mérité mooy ñu rey leen loolu lañ mérité loolu mooy seen xalaat loolu mooy seen diine nañ leen ci dem rayante lay doon de wallaahi rayante xale yi ku ci am alal wutil agence de gardiennage ñu ngi fii sniper yi da ngay dem rek fay ñu waxaale la ne la tant de jours ngay def tant de jours yi temps la damay dem nangam garde leen yaay choisir nag ñaari option garde visible option garde invisible garde visible nag mooy fooy dem kat topp la taxaw si ginnaaw comme ni yambar bi di def Macky Sall bëggul dox moom kese bëgg na fu muy dox ñëpp moytu ko man nag invisible laay jël bu leen ma topp bu leen ma jege waaye bakken baa ngi ci yéen signé nañ ko fii lu ma dal yéen la loolu moom dama ko fay bu yàgg préparé bala may dugg ñu jiitu ma xam nañ fi ma war a dem wax nañ ma fi ma war a yem bu may génn wax nañ ma nu ma war a def na leer de danaa daanu de waaye dana am ñu bari ñu daanu ñi ko nangu dana am ñu bari ñu ci daanu lu leer laa leen wax nag pour mu clair bu fekkee ne amu leen diine yi dundal nit waaye diine yi lor nit ngeen am diine jooju nañ ci dem loolu dama ko doon jàllale rek ñu continuer liggéey bi ma wax leen ko pour muy clair message la nag bu ma leen jox li ngeen di dox yëpp maa ngi seen biir nag samay élément ak ci yéen voilà ñu ñëw ci xutbay tey ñu ñëw ci kii président de la république ñu ne ñu ñaanal ko directeur de cabinet ministre. voilà kii mbokk mi épingle nee na ji le Sénégal en danger quelle chose commence à Médina Gounass renseigner